def comme commentaire am na koo xam ne dinaa ci taxaw tuuti mu di Cheikh Bara Ndiaye personnellement amuñu benn problème dama koy suivre lu bare ci ay sorties yoo xam ne yëpp mu ngi koy def wala boog itam yu bare yi muy def mais réaction bi nga xam ne gis naa ko mu def ci Cheikh Omar Diagne bii bettu ma nag wax dëgg yàlla mais jàppoon naa ne wax dëgg yàlla war na mën a dépasser moom itam période bii mu toll ak itam ci inde yi nga xamante ni gis naa ko ci digganteem ak Cheikh Omar Diagne parce que bu dee ne da ngeen am combat yu ngeen yàgg am yéen ñaar. te ñun ñëpp ñu xam combat yooyu ci lan la tegu woon wala boog itam fan la dëgg gi doon féetee donte la yu bëree bëri ñun bëgguñ ci dellusiwaat bëgguñ ci taxawaat mais commentaire bi ngay def da ngay dem ba nit ñi dañuy jàpp ne yow matatoo seede ci Cheikh Omar Diagne maanaam ci Sénégal léegi bu ñu doon xool ñi mët seede ci Cheikh Omar Diagne Cheikh Bara du ci mën a bokk parce que daf ko bañ si maanaam donte le du loolu lay incarné dina wane ne voilà gis-gis lañ bokkul wala comme ça non. parce que ni muy taawee lay waxu Cheikh Omar Diagne ak fa mu koy yóbbu ak itam maanaam yim ciy laaxaale yëpp ba yegg ci amul xam-xam wala nangam quand même am na foo xamante ni buñ fay wax ci xam-xam amuloo bag wala boog amuloo nangam mais ku nekk xam na wax dëgg yàlla nag Cheikh Bara nit ñaa ngi lay déglu bu baax a baax ñu ngi déglu say commentaire say analyse mais du pour xam-xam lañ koy déglu sérieusement parce que amul xam-xam boo xamante ni yor nga ko du ci côté diine gi du ci côté nasaraan gi parce que day baax li ngay diwoo au moins nga xeñ ci as tuut pour que ñu xam loolu Cheikh Bara ñun ñëpp nañ def remarque wala boog itam ñu def rappel dëgg la yàgg na wax ci mbirum Pastef ak itam combat wu Pastef ba tax sax ñu mën ko dugal seen liste pour que mu nekk député mais kan moo mën a taxaw wax ñu discours Cheikh Bara boo xamante ni li mu nekk wax ma ci côté diine parce que foofu moom dégluwuñ ko fa peut-être ci diine ñi koy dégluwuñ ko ci diine mais programme mu Pastef wala boog itam Diomaye président ca bañ tollee ci campagne wala sax jamono bii ñu toll vision Sénégal 2050 Cheikh Bara lan la ci mën a wax non bu ñu weesoo dàgg sante dugg ci histoire anecdote yoo xamante ni peut-être ñun ñëpp ku mu yitteeloon mën nga ko parce que bay diw mën a nangam rek la loolu képp la bay diw ñi bay diw wax bari na lool waaye est-ce que loolu bay diw wax rek luy soxal penc mi la ci biir waxam dégg naa ci mu wax bay wane ne moom lu mu mos a wax xam na ci dara mais dafa am lu doy waar loo xam ne daf ko wax ci biir waxam mooy Cheikh Omar moom daf ne dafa nax Diomaye wala boog itam Palais ci diplôme yi nga xamante ni présenté leen ko mais loolu bu dee sens boobu lañ ko war a déggee kon mooy ñun ci erreur dëgg la ñu nekk mooy amuñu état ñi ñu jiite kon matuñu ay kilifa fekkee Cheikh Omar Diagne mën na nax président Diomaye nax ñi nga xam ne ñoo nekk ci état bi ba présenté leen ay diplôme yoo xamante ni bokkul ak li mu am ba kooku ci yooyu ñu war sa mën a sukkandiku ba jox ko ndombal tànk bi nga xam ne jox nañ ko mu nekk présidence ak quand même Cheikh Bara est-ce que tamit doo respecté waat institution bu toll ni présidence de la république est-ce que tamit doo respecté waat ki nga xamante ni moo di président de la république même waaye da nga jàpp ne président yaa ko ëpp information ci Cheikh Omar Diagne yaa ko gën a xam kan mooy Cheikh Omar Diagne yemoo ci ne nga peut-être dafa nekkoon biir prison fa lañ xamante mais bu wàccoon ci pénc mi ci terrain bi xool kan mooy Cheikh Omar Diagne naka la Cheikh Omar Diagne naka la terrain bi jàppee Cheikh Omar Diagne kon du ko teg fi mu ko teg kon ñun ñu ngi ci erreur bu rëy mooy kon. képp koo xam ne ñu ngi la tànn ñu la ci base xam bi nga xamante ni xam nañ la ko wala bëgg itam yaakaar bi ñu am ci yow wala xam-xam bi nga xam ne xam nga ko non mais dañ ko teg ci seno ñoom liñ la xamee rek ci seen biir wala bëgg itam li nga leen wan seen digg ak ñoom quand même Cheikh Bara yaakaar naa ne maanaam loo bañ lëg nangul ko nopp yu gudd Cheikh Omar ala kulli alin nga bëgg nga bañ xamul dara moom wax dëgg yàlla wax ko. wala boog itam amul xam-xam moom wax ko wax dëgg yàlla wax ko ci Sénégal dina xaw a niroo lool ak saaga parce que lu mu gàtt dégg nañ ko ci ay discours ay débat yoo xam ne mu ngi évoqué xam-xam mu ngi koy wax xastewul xuloowul mais au contraire yow ñu mën laa dégg ci période yooyu ngay am tribune yu yaatu ci ay télé am ay programme yu yaatu ci ay télé mais liñ lay dégg mooy diw sëyam ba tas na diw nangam la amal problème diw nangam ba ay plainte sax peut-être di la ci fekk wala comme ça yaakaar naa ne nañu wàcce waat bal bi sur terre ñu fubal ko ci suuf xam ne maanaam terrain bi nekkul ci kaw asamaan bi par exemple dégg naa la am foo xam ne yaa ngi koy diingat que ne daf ne wa in jaakum faasixun wa in jaakum c'est-à-dire que loolu in jaakum la waroon wax
mais pourtant yow fi nga waxee loolu matul une seconde wala boog itam passé wul 15 secondes suñu borom natu la ci lapsus sabqul lisaan vocabulaire vocabulaire léegi nañ dem vocabulaire ni ma ko waxee nii ñu dégluwaat discours bi vocabulaire moo tax yooyu soxlawul comme ça ñuy dem ci terrain wu ay amoo xam-xam am nga bac amuloo bac wala boog itam période bii nga defoon lii wala boog période bii nga defoon lii soxlawu ko yaakaar naa nag bu dee ne usurpation de fonction wala boog itam naxaate ci biir kiyam sax dégg naa mu wax ba ne Cheikh Omar mosul bokk Pastef dafa nax ñoom jomaay ba dugg comme ça te itam loolu nax na ci Sénégal yu bëree bëri mais loolu moo la dal yow Cheikh Bara même Cheikh Bara loolu moo ko dal Cheikh Bara dëgg la bu ko neexee tey mën na bokk Pastef mais en 2019 fan la nekkoon bi ñuy dem élection présidentielle 2019 20 fan la nekkoon 2020 2021 fan la nekkoon bi ñuy démarré coow Adji Sarr Ousmane Sonko fan la nekkoon Cheikh Omar dëgg la mosul bokk Pastef de te itam mosul incarné ne Pastef la bokk mais yaakaar naa it ne mosul ŋàññi Ousmane Sonko bay wane ne Adama Barrow képp la tane ci chef d'état yi nekk ci Afrique mosul ŋàññi Ousmane Sonko bay dëggal tuuma liñ ko tuumaloon ci Adji Sarr mais jot nañ fa ay audio yoo xam ne ginnaaw ko génn nga layal ko mais teewul ba léegi mu ngi ci toile bi ba léegi mu ngi ci internet bi lan moo la boole ak Pastef gëm projet bi la wa ilaa gëm sa bopp la wala boog itam bëgg sa bopp la parce que man sama bopp exemple mënuma comprendre koo xam ne en 2019 dem nga àndi ji ak Idriss Seck nga ne lan moo tax nga àndi ji ak moom mooy doon candidat wu murit xat faa kabla wala comme ça te nga gisoon Ousmane Sonko gis programme bi nga xam ne amoon na ko ak démarche yi nga xam ne yëpp def na ko avant élection yooyu livre solution ci la ko présenté woon li ëpp ci politique Ousmane Sonko bu gën a fës ci xam-xam ak dénoncé ci période yooyu la ko def mais malgré tout convaincre la nee nga li ngay wër mooy candidat boo xamante ni day ñëw di féewale affaire man fii laa bokk ci diine wala boog itam bokk ma fii ci diine nga dem élection perte ko nga yëg ne carrément Sénégal ci yenn loxo la jëm si mooy Ousmane Sonko ki mbokkam ku bëgg ku bañ nga fiiri ànd ji ak moom usurpation de fonction lan nga doon def du jaay garab mais quand même nañu bàyyi xaxarante bi tey taxaw ci point yoo xamante ni yu essentiel la maanaam ñuy taxaw ci point yoo xam ne lañ cay génnee wala boog itam lañ cay wax day doon loo xamante ni njëriñal Sénégal lay doon wala boog itam njëriñal Sénégal yi lay doon mais pas rek contre naa diw bañ naa ko démb ak barki démb lii dal na ko tey wala boog itam def na erreur bii tey jàpp naa sax ne def na erreur bii tey après naa ci profiter comme ça réew du doxee noonu waaye itam ku bëgg dëgg itam du doxee noonu jàpp naa ne Ousmane Sonko dañ ko war a gëmloo ne yaay premier ministre de waaye mbir dana xew lañ cay wax amal liberté bi Sénégal yëpp am parce que avant que ngay doon ab premier ministre sénégalais nga d'abord avant que ngay doon loolu jullit nga d'abord avant que mais noonu itam lañ koy nangulee Cheikh Omar Diagne waxu ko ci turu casquette wala boog itam ci casquette lañ ko dénk waxul ko ci casquette état bi nga xam ne ci la bokk wala boog itam ci biir régime Diomaye bi nga xam ne ci la nekk moom la personnellement mu am liberté boppam dem defi entretien ñu laaj ko ci mbir mu joxe ci xalaatam mais loolu lan lañ koy coller ak Diomaye dafa juum ba fal ko voilà comme ci comme ça li nga wax ne par exemple bu xooloon ci population bi peut-être dina ko teg feneen fu dul fam ko teg ban population ngay wax bul jàppee sa bopp ne yaay population bi ndax menace bu ni mel dañ ko déggoon ci coow lu njëkk la que ne bokk na ci liy perte li mën a perte la wala boog itam dana tax Diomaye ak Sonko perte ci élection locale wala boog itam législative yi nga xam ne moom la ñu weesu te pourtant bañ ci yeggee gisuñ fenn fu ñu perte de à cause de Cheikh Omar Diagne gisuñu ko. gis nga les intellectuels ñi nga xamante ni peut-être nangu nañu gëstu te itam nekkuñ ci fanatisme nekkuñ ci daanuy jël ka xëy ha yaakaar naa ne li Cheikh Omar Diagne wax ak itam lim yàgg di wax mën nañ ko téye ak seen loxo xelaat ci xool ko buñ gisee ne lii nekkul benn sens amul lenn loo xam ne amul benn continue ñu sànniwaat ko ca mbalit ma mais rek bëgg a xaxar nit comme ça warul jàllee noonu warul demee noonu suñ ay maam dañ leen war a ëmbal respect d'accord mais est-ce que suñ maam yëpp la. ñi complot woon ba Mamadou Dia tàbbi ci guute gi mu tàbbi même ñooñu yittewoon nañu respect comme ça yow bi ngay sàkku suñ maam yi yàgg faagaagal ñi nga xamante ni ñoo di ñoom Seexul Xadim ak itam yàgg di jéem a sonnal fitnaal ñi nga xam ne ñoo di suñ kilifa diini yi fi nekkoon mais ñooñu ay mag lañ de pourtant même ñoom nañ leen ëmbal respect kon yaakaar naa ne kon jéem a généraliser mooy diaboliser
li mu wax buntu xam-xam la nañ ci xelaat nañ ci ubbi ñu dem ci te itam ñu bàyyi xastante bi ak itam maanaam dugg ci ay vie privée jàmbur wala comme ça même que ñi nga séqal langue gi Cheikh Bara te ñu féetewoo ci opposition bi man bokk naa ci ñi nga xam ne toujours discours yi nga daa def jëmale ko ci jëmm yooyu mosuma ci d'accord parce que amuluñu benn importance sëyu diw bu tas amuluñu importance jabaru diw bu ñibbi këram amuluñu benn importance te da ngay évoquer xam-xam nañ dégluwaat ñun ñëpp wala boog itam nañ xooliwaat ñun ñëpp fan lañ déggee Cheikh Bara bu jël li nga xamante ni moo di discours wala boog itam programme bu Ousmane Sonko moo xam ci waajaayu campagne présidentielle parce que dañu période campagne ci lay ñëwaat élection présidentielle def na ay caravane yu baree bari mais ku mën na demaat mu delluwaat ci yooyu te pourtant ci période boobu dañoo présenter programme peut-être yaa ngi wootee mbiru diine dañu fàttali toujours wala boog itam nga ñuy cuqatil parfois programme bi nga xamante ni vision Sénégal 2050 am na ko ci affaire diine ak itam daara comme yow loolu ngay xeexal mais pourtant passé nañ campagne présidentielle mosuñ la dégg nga àddu ci benn mot lan moo ko waral bu ñu rafetul woon njort dañ naan da nga ko xamul wala boog da nga ko mëntul lire mais dañuy rafet njort jàpp ne peut-être temps bi moo la ko doon may parce que commercial la wala boog itam lu bëree bëri comme ça nañu bàyyi daal en tout cas xasante bi te ñuy wax li nga xamante ni mooy aqulaay temps la te bañ li nga xamante ni mooy problème mu démb yi ak barki démb yi di ñëw ñu bëgg ko di tegaat bu doon gestu démb képp Cheikh Bara doo mën a bokk ci liste Pastef pour dem assemblée nationale parce que confirmé nga fi violu Sonko ci Adji Sarr waaw wane ne maanaam amaana période couvre-feu bi nangam moo tax ba am na loolu dafay jañu ndox mi dafay nangam bëgguñ ci dellusiwaat comme ça di ci taxaw mais bu dee gestu démb képp la ak itam xoolaat ba xam ndax nit ñi ci usurpation de fonction wala bëgg itam wane nit ñi lu bokkul ak li nga gëm dëgg-dëgg li sa ginnaaw mais bu doon loolu képp la Cheikh Bara doo yegsi ci fi nga yegsi wax dëgg yàlla doo mën a bokk ci liste Pastef bay dem ci élection présidentielle wala bëgg itam ci élection législative bay taxaw assemblée nationale mais fuñ la mën a reconnaître yow ak li nga xas Pastef ak li nga xas Sonko seen leader wax dëgg yàlla war fa mën a reconnaître Cheikh Omar Diagne bi nga xam ne yow la jubootul mais réeroowul ak Pastef ci li nga xam ne ñun ñëpp gis nañ ko ci maa ngi jégalu bu baax a baax ci peut-être bu dee ne ton bi xaw na kawe wala comme ça mais dama bëgg rek ñu wàccee waat bal bi comme ça respecté waat Sénégal yi respecté waat xam-xam fu ñuy waxee ci xam-xam ñi ci am as tuut ñu wax ci waaye itam ñi nga xam ne xalaat képp lañu am wala boog itam xol la ñuy waxee sax toujours wala ay émotion comme ça ñu may Sénégalais yi wala boog itam ñu bay ñooñu ba ñu pare parce que ñoom mënuñu génnee leçon ci la nga xam ne moom la ñuy débattre te Sénégal fi mu toll mooy affaire de parloo wala boog itam dinaa wax pour ñu xam ne fii laa bokk dafa war a jugee niñ koy waxee ci politique bi noonu lañ ko war a waxee ci côté diine ji yàqalul kenn ñu xam ne bërëb sàngam nga bokk wala boog itam kër diine sàngam nga bokk mais nag dafa am foo xam ne bu ñu fa xasee ba toll du débat yooyu lañ fa soxlaati te ñun ñëpp xam nañ lu bëree bëri waaw ñàkk xajoo ko ci xol yi lu ci bëree bëri dafa am foo féetee jàpp ne kii daf ko contre wala boog itam nangam te loolu moom lañ tuumaaloon Ousmane Sonko te tey yàlla feeñal na lépp ci biir tuuma yooyu lañ ko tuumaale itam yàgg ko tuumaale itam Cheikh Omar Diagne tuuma yooyu nag jàpp naa ne dinañu dem bis dina gën a leer dina gën a set waaye jàpp ne nag peut-être mën ngeen teg pression wala boog itam war ngeen mën a contre wala boog itam attaqué ba ñu wàccee ki nga xam ne mooy Cheikh Omar Diagne ci poste boobu mu nekk kon de ma jàpp ne kilifa yi kon amuñ responsabilité wala boog itam amuñ maturité bi ñu war a am parce que ki ñuy sanctionné dañ koy teg peut-être ca la ko jar waaye koo xamante ni am nga liberté ci sa bopp war a mën a dem grand théâtre def sa meeting politique muy Ousmane Sonko nga ne chef de parti la même liberté boobu war nañ ko nangul Cheikh Omar Diagne bi nga xam ne moom itam mën na toog bés du sax bésu liggéeyam peut-être dem accorder benn entretien wax xalaatam bi nga xam ne am na ko ci Sénégal ak itam histoire bi nga xam ne jaar na fi maa ngi leen sant leen gërëm di sàkku ngeen gën a abonné ci kër gi la seen leader Arafat TV la. ku ne xam na ne yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñëwee góor ngóoraa tax